man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche. asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare yéen ñi topp chaîne bii di HDP religion. tey nag ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo fas yéene ja ànd ak Serigne Khadim Dieng di jàngalekat di borom xam-xam. waxtaan bi tey nag mi ngi jëm ci ñaari point bu njëkk bi mooy lan mooy waral sangu farata, beneen point bi ci topp mooy naka la ñuy sangoo farata. ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Khadim. kon bala ñoo guddal intro bi ñu bàyyi Serigne Khadim mu jublu ci liggéey bi. bismillah. bind tey mi ngi jëm ci sangu farata. sangu farata nag li koy waral mooy nit ki benn mu amee janaba lu mel ne ki mu jote maanaam mu sëy, wala boog mu génne maniyu ci anam guñ ko baaxoo génne, wala boog mu gis mbaax maanaam gis règle bam jeex, wala boog mu amoon dereti wasin ba deret ja jeex. comme yu mel nii nit ki bu fekkee da ko dal ba mu dañ, day war ci moom mu sangu farata. léegi nag ana naka la ñuy sangoo farata? bi ci njëkk mooy dangay raxas say loxo ba ci tikku jare yi. tikku jare mooy fi ngay takk montre, foofu ngay njëkk tàmbalee raxas foofu ñetti yoon. soo raxasee say loxo ñetti yoon ba pare nga xool sa yaram fépp foo xam ne daa amoon sobe nga raxas ko, nga dindi ko bam set. ñetteel ba soo paree nga raxas li tàmbalee sa jumbax ba ci bëti oom yi. diggante boobu nga raxas fépp biir ak biti, waaye nag ca raxas awra ya foofee la ñuy yéenee sangu farata. ba nit ki buy raxas di tàmbalee jumbaxam ba ci bëti oom yi, buy raxasaale awraam yi ci lay yéenee sangu farata. su noppee mu jàpp benn jàpp comme ni mu baaxoo jàpp nii, waaye nag jàpp benn lay doon. juróomeel ba su paree mu raxas boppam ci ñetti tànk, maanaam mu def ci ñaari loxoom ndox raxas boppam muy benn, defaat ndox ci ñaari loxoom raxasaat boppam muy ñaar, defaat ndox ci ñaari loxoom raxasaat boppam muy ñett. su noppee ci loolu daal di raxas nopp ndeyjooram, daal di raxasit nopp càmmooñam. su paree daal di raxas doq gi biir ak biti yépp, baat bi ak dox gi yépp mu raxas ko. su noppee daal di raxas wetu ndeyjooram. foofu nag bu koy raxas mën naa jàllaale ba ca dojoor ya, ndax dangay gis ne ba nga njëkkee di raxas di tàmbalee jumbax bi ba ci bëti omi yaa ngi yemoon ci omi boobu raxasoo woon lit yeeli ba ci suuf raxasoo ko woon. kon booy raxas wetuk ndeyjoor boo ñëwee ba ci omi mën ngaa jàllaale raxasaale tànk yi ba ca dojoor ya. nga def noonu wetuk ndeyjoor gi, def noonu it wetuk càmmoñ gi. su noppee daal di raxas tànk yi ba ci dojoor yi. soo noppee daal di raxas ginnaaw gi. soo noppee daal di raxas biir bi. soo noppee daal di raxas dënd bi. ginnaaw gi léeg-léeg boo koy raxas dañ naan la sa loxo mën naa bañ a jote sa ginnaaw. boobaa nag mën nga wut morso bu làpp boo xam ne mën ngaa sotti ndox mi, soo noppee raxase ko morso bi. bu dee nag amoo morso ak yu ni mel, am na ñu ne jéggal nañ la ko, boobaa yow mën ngaa raxas li nga xam ne fa la sa loxo yem. kon nii la ñuy sangoo farata. ginnaaw bi ngeen dégloo waxtaan bu am solo boobu ak jàngale mu am solo moomu, ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm, di sant Serigne Khadim Dieng tamit. di leen wax nag yéen ñi abonné gul ci chaîne bi di HDP religion ngeen abonné tey aimé vidéo yi, ndax dinañu jàppale bu baax ci liggéey bi ñuy def. kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche.